ab xol doon ko amuk lewet te mën a muñ waaye ci biir loolu lépp nag mu doon ko am respect am ak hayba te muy raglu waaye raglu ak respect boo xam ni ak teey ak ku jéggale ku bale moo nekk ci ron moo nekk ci suufam mbir mu maa doon ya ca kawe la bëggoon waaye ku siboon mbir yu suufe yi la dafa bañoon yu suufe yi te tànn lool mbir yu kawe naqar yépp daf ko yanu te du wonk dara lu mu tartar bu ko wóoree ne bu ko bëttee am ya muy mébét am ca taxe adduna ak alaaxira am ca ngërëmul suñu borom dana bëtti tartar yooyu moo tax sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi am na genn màggal muy leeral sababu tukkib sëriñ bi ci géej gi ba muy leeral sababu tukki bi wax na ca ne fii ci jumaa ji jàkk ji sëriñ Mbàkke Madina defar boobu sëriñ Mbàkke Madina ngi toll ci di ko defar te yeggagul danañ ko wax ca kanam buy agsee ci sababu tuxuk sëñ bi Tuubaa di dem Mbàkke Bari waaye li ma jubloo leeral fii rek mooy li sëriñ Basiru wax ni lu dara tartar bu fekkee wóor na ko ne ak texee nga ci ginnaawam rek tartar ba mën na ko bët foofa sëriñ Abdul Ahad ba mu waxee dafa wax ni yonente bi daf ko wax ni ko ñii ma àndal li ci mën a boole ay nattu la daan doon ak i tartar yoo xam ni nit daana dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg waaye bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqu la faw te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëggalu ma la loolu waaye sëriñ bi ni ko róogi de laa xamul lu mu àttan waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko kon foofu la nekkoon ci ak njàmbaare moom sëriñ bi métit yu bare la daan yenu di jànkoonteeg ay njàqare yu rëy waaye lépp nag mu ànd ak lewet ak uk dal benn yoon jeexiti tartar du feeñ ci jëmmam jeexiti njàqare du feeñ ci jëmmam merit mënu ko yóbbaale dafa mel ni xamutoon lu ab coono di teg ab noflaayam mi ngi ko def ci am taxe sunu borom am li mu bëgg loolu mooy am noflaayam bànnee xamit dafa mel ni dafa nekkoon ci jëf ju tëppar li jëf ju sax dàkk ci biir ak biti nag doon ko tabe bu xéewal amee waaye doon ab muñkat ci bu tartar amee moo tax ci biiri tombam daana ci wax ne bu ngeen xëyatee ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex def seen coono muy seenum noflaay wettalikoo topp ndigal yi yàlla yi te bañ a wettalikoo jëm na ngeen di def ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ daana wax ne ku bëgg a texe fii ci àdduna day nangoo liggéey ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla waaye li yéeme mooy noonu nii muy waxe noonu la meloon ni mu waxee noonu la meloo mu doon jëmm ju bari kersa ba daana àgg ci sax di dox ci biir kees gi ba seen nit kuy luubal mu bañ koo gàcceel tax mu randu dëpp ba kooku luubal la muy luubal ba noppi war gi mu war ci moom mu defar leen jubbanti leen digle lu baax di tere lu bon dana tax mu dajale mbooloo dajale waale ca waa joojee doon def lënt moom yi waaraate ca fànn loolee kooka doon def ba waaja bu amee am xel dana xam ni wax ji moo ko moom waaye nag loolu mooy yar bi diine jàngale mooy yar bi alxuraan jàngale danañ koy nettali ci histoire di wax ne Xaatib ibnu Abi Baltaan bi yonente bi waajee ngir fatxu ji Màkka dafa bind bataaxel waa Màkka ni leen yonente baa ngi waaj ñëw waaye yàlla mi dara tawul dara ump ko
xibaar ab yonenteem ne ko wàccaay wi ngay waaj am na ku bind secret bi ba mu koy waxe yonente bi yebal ay ndaw ci bitti dëkk ba ni leen am na jigéen ju fay jaar bataaxal ba mu yor na ngeen ko nangu andil ma ko jigéen ja ba mu ñëwee ñu ne ko andi bataaxal bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxal ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo génneewul bataaxal bi dañu lay futti mu làmbu ron musóor bi génn ci bataaxal bi jox leen ba ñëwee bañ ko jàngee yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Baltaxa ba mu ñëw mbooloo mépp teew ñu jàng bataaxal bi liñ jàngi bataaxal bi yonente bi ne ko lu tax nga def lii mu ne ko bu ma yàkkamti bu ma gaawtoo ndax dumab yéefar dumab naafeq waaye dama faa am ak njaboot te awma kenn ku ma leen aaral ma bëgg a seral xolu ñooñu rek ci bind leen bataaxal bi ngir ñu aaral ma sama njaboot foofu Umar ibn Xattaab dafa jóg ni yonente bi bàyyil ma rey ko ndax kii ab naafeq la waaye yonente bi ne ko déedéet ndax kii ci ahlu badr la bokk mën a tuuti naafeq waaye alxuraan ba muy wàccewul aaya rek yàlla wàccewul ab aaya ni yow Xaatib ibnu Abi Baltaxa nangam nangam déedéet dafa wax ci adressé ko jullit yépp yaa ayyuha alladina amanu la wax laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum aaya boobu bi mu ñëwee dafa wax ni yéen ñi gëm bu leen jàppati ñii nga xam ne samay noon dañ di seeni noon ngeen di féetee ak ñoom ndax li ngeen am ci dëgg ñoom dañ ko weddi waaye li ma jubloo wax foofu rek mooy dégg gu sëriñ bi dégg alxuraan ak tënk gum tënku woon ci ay njàngalee alxuraan nga xam ne ba ci ki defum lënt buy wax ak moom du caageen daf koy woo dal ci kawam waaye daf koy booleeg mbooloo wax leen jàjj leen ci lu jëm ci fànn ko loolu mooy jàngaleenu alxuraan ku ne war na koo jàng bu teggin yooyu muy booy wax nga wax ak jubbanti adressé ko mbooloo mépp bu ko defee ka jubbanti ca fànn googee mooy seggal boppam ba jubbanti ko boppam waaye nit kenn du ko gàcce sëriñ bi noonu la kersaam toll woon ak déggam njàngaleem alxuraan mu daan wattu deri nit ñi moom sëriñ bi daan moytandiku lu lool jëw ak ràmbaaj àggoon na ci foo xam ni nit ñi mu wut a taxaw di ko wax benn baat ci kenn ba ci li ñu wax ni dagan na ci ab jëw sax bokkul ci jëw bu araam sax mooy waxtaan ak sa mbokk ci jëmm joo xam ne da ngeen séq dara nga di ko ca leeral loo xam ne jubluwoo ko ayibal jubluwoo yàq ab daram jubluwoo ko mànkil waaye danga koy dugal ci kaadaru laabire loolu yi ci dagan sax mooy mbokk moo seqal ndax nit bu ñëwee sàkku ci yow ni dama bëgg jaxasoog nit ci liggéey sàngam ak sàngam te fekk muy ab société bu mu war a dugg diine dafa maye société boobee la nga ca xam la nga xam ca kilifa ak société ba bu dee ko naqari deret la bu dee ko gaaw a dàqe la bu dee koo xam ne ab warkat la loolee nga ko ci wax ngir laa biir sa mbokk mi diine moo la ko sant naka noonu jigéen ji ñëw ni la diw daf may bëgg ak diw la nga xam ca diw moomee nga leeral ko benn nga ne ko kii dafa naqari deret kee ab dumaakat la kee yorul ñaar dërëm wax googu nga koy wax diine daf la koo may ngir laa biir sa mbokkum jurit mi waaye dañoo wax ni lii nuru ab jëw te diine maye ko sax sëriñ bi daw ko jege fenn moo tax lu bari ci ay waxam sax da daan réyal mbirum jëw ak mbirum rambaaj di ko moytandiku loolu nit ñi lool ci ay waxtaanam ak i xutbaam ak i bataaxelam ak i ndénkaanam sëriñ Bachir nee na dégg naa ko muy wax ni deri yonente yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam dañ ko posone seeni der dañ ko poisonné wax ci ñoom lu ñaaw moog naan posen buy rey ñooyam wala iyaazu billah nee na bari na loolu lu mu daan wax xadis bi yonente bi di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi bari na lu mu daan faral di baamtu ba xadis boobu lool jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxo
ak xadis bi yonente bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc ne waxu yiw tey noppi. loolu xadis boobu bari na lu mu ko daan nettali loolu moom sëriñ bi bari na loolu lu mu ko daan wax. buy wax ak nit ba yëg ci maanaam wax ji luy junj jëm ci ab jëw sax wala rambaaj dafay daal di jàjjee ca saase jàjjee ci mbirum jëw ba bu fekkee da ngaa bëggoon a jëw kooku doo jàll. mu doonoon jëm mujj tabe am dara lu rëy ci lu mu rëy joxe lu mu doon rek la ko xelam di puus xolam puus ko ca mooy joxe ko. mu daan dépensé ci jàppandi mu yomb ci moom lool. mu daan def isaar te mooy soxla dara lool ba noppi yëkkati ko jox ko nit loolu ba tey bindam la woon. waaye yooyu yëpp nag daanaka buñ demee bay jàngat mbirum sëriñ bi dinañ ci jàngate ni li usul di jàngale muy al jazaa'u min jinsil amal. sunu borom buy fay day seet qualité ba nga liggéeyee woon mu fay la xeet woowa. waaye ni ko yàlla fayee mbooloo moo xam ni lu ñu am lu rafet rek moom lañ ko yéene loolu daf koo liggéeyoon. loolu moo doon jikko jamono bu ne daraan def isaar te mooy lim gën a bëgg mu di ko fab di ko joxe. buy def lu baax di ci am mbégte ak tabat bu koy joxe du jox nit dara mel ni ku ko mere di ko ni ko xërdu sànni waaye day bég ci bu koy joxe. Ibnul Mualla mi ngi koy tagg ni ida htaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata as-samhi gayra al muannabi wala gayri al muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min haramin daani wa alil muhallabi. mu ne saabu buuree jëm ci aw yiw mbaa mu jóg jëm ci ak tab mbaa muy joxe bu ma tuddal ci maan bu ma tuddal kan bu ma tuddal xaatim bu ma tuddal haram bu ma tuddal al muhallab du seen morom. mu àlla moo ko tagg ci tab guréy googu mu doon dund moom sëriñ bi yamukaayu tabe ca la àggoon ndax bokk na ci ak tabeem métier daf ko joxoon way juróom métier